lakin haza waaye lii kulluhoo léppam majmuhun lu ñu boole la fi zikri fardin ci tudd baatu farata qaalahu wax na ko almat boobu kañu topp waxoo moom moo di laa ilaha amul benn booru illallahu nare yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko mawlaahu boroomam ba salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom tumma sallama topp mu dolli ko wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa karrama te mu teral ko li annahu ngir naka moom algaayatu mooy dayo ba wa nihaayatu te yemukaay ba ilayhi jëm ci moom rek yantahi lay yem zawal hidaayati waroom gindiku ga wala waroom njub ga mboolem nag xeeti sikkar yi ñu teqale dale ca alhamdulillah ak allahu akbar ak la hawla wala quwwata ak hasbunallah ak julli seen beeg yooyu yëpp rek moom baatub la ilaha illallahu muhammadun rasulullah ëmb na leen nga xam ne benn baat boobu boo ko dee wax rek day mel ne yaa ngi wax mboolem xeeti zikkar yëpp teewul na dañoo bëgg yi jamono ngay def lee yi jamono ngay def lee yi jamono nga ndax ci misaal bu ñu nee ndawal mooy sangu ñam yi te xëy na li ëpp ci njariñ ñam yëpp nekk na ci moom it ndawal di su ko mën a saxoo rek saa yu nekk kon nag bu ñu nee baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah ëmb na lépp itam te tey ñu bëgg ngay sàmmoonteeg xeeti zikkar yi ci des bañ leen a gannaawal li ci nekk rek nga di ko jox wàllam bañ koo fàtte wa in qara'ta ndem jàng nga waqta subahin ci waxtu suba basmalatan bismillahi rahmani rahim xashran fukki yoon wasaltahaa yooyu jokk nga leen bi lafzi xawqalatin ci baatub la hawla wala quwwata xarajata kon nga génn min kulli dunubi ci mboolem bakkaar ya yaa fataayu ascam ka yow mi mawlidika mel na bisub sa juddu fiimaa ca la nga xam ne sabata sax na waaye dafa amata dana jiñ xan ka walis la xan ka ci yow idan boobee rabbun buur xalaa boobu kawe na it nay ni ñaar ma sabaxina ànd juróom-ñaar fukk baaban ci ay bunt min balaa in ci balaa yakkoonu dana nekk addunaaxaa di gën a suufe ci ñoom judaamun ngaana xolli ma bopp xameef na ko wa barasun ak siti xalat tifaaxil xolama ci dëppoog way xam ña wa bax de saa ci gannaaw lii yu wakkilu dana wakiil mooy dana boole almaliku buur bi te mooy yàlla bi ko ci yow min xiinama asbaxta tàmbalee ci waxtu nga xëyee sabaxiina juróom-ñaar fukk malakan ci malaaka yastaxfiroona ñuy sàkkul njëggal laka ñeel la lillay li ba ci guddi kazaniki nii xaddasahoo la ko nettalee xëyul waraa ngën ci mbindeef yi wa uxi te jàppeef ko ci moom day waxaale ci bunt bi bismillahi rahmani rahim nu mu bare ay njariñ mu waxal la nag yenn njariñ ya lim ci njëkk wax mooy waxtu suba muy gannaaw boo sëlmalee julli suba boo waxee bismillahi rahmani rahim fukki yoon te yoon bu ci ne nga jokk ca la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim ni nga koy waxee nag mooy nii da ngay wax bismillahi rahmani rahim wala hawla nga xam ne la hawla ji da ngay defaale foofu waaw ne wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim muy benn yoon nga def ko ba mu fukk nag loolu boo ko defee ci waxtu suba tey mel ne set nga ci mboolem sa bàkkaar yëpp ba mel ne bis bala sa yaay juree te xam nga ne bis bala sa yaay juree moom booba amoo dara ci bàkkaar te it suñ boroom dana la fegal juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay bunti balaa yoo xam ne ci yow la jëm si woon te it balaa yu naroon a diis lool lay doon ndax yow ca naroon a gën a woyof mooy ngaana mbaa siti yooyu yëpp nag yàlla fegal la ko ba du agsi ci yow te it dalay booleeg waxtu wa nga defee loolu ci suba dalay booleeg moom yàlla juróom-ñaar fukki
malaaka yoo xam ne dañuy sax ci di la sàkkul njëggal waxtu wala nga ko defee ci waxtu suba ba guddi ñu sax ci rek di la sàkkul njëggal ñoom juróom-ñaar fukki malaaka yooyu lii nag nee na daa ñëw ci hadiis yonent bi ñu nettali ko fii rek ndax nga xam ne njëriñ lu rëy la nga fonk ko